Mame Ndiaye Savon ñàkkul ñu bëri xam nañu jaar-jaaru Mame Ndiaye Savon parce que télé ba ñu ko invité dina fa wax jaar-jaaram waaye tey nag dina leen wax jàmbaar juuji nag naka la def ba dugg ci biir TikTok waaye yan effet la def maanaam ban façon phénomène la Mame Ndiaye Savon leen indil tey. moom Mame Ndiaye Savon nag Pikine la juddoo yéen ñëpp xam ngeen ne am na jaar-jaar bu métti maanaam mu nekkoon jàmbaaru fàqu dëtt dipp mu nekk xale maanaam dipp mu nekk xale ci la commencé daan dooleem xeebutoon benn liggéey maanaam da doon daanu ko jóg boobu nag yorutoon dara waaye nag tey loolu sax intéressé ñu li ñu gën a intéressé mooy ban façon phénomène la ci biir TikTok Mame Ndiaye Savon bi mu ñëwee léegi yàggul bu ma tey at sax ci lay toll mu ñëw nag sénégalais yëpp ràññee ku xamul Mame Ndiaye Savon xanaa yore téléphone wala nga bañ koo xam waaye seen jamono ji mën naa wax Mame Ndiaye Savon Sénégal Ndiaye gépp ko xam ba un peu Afrique bi parce que Mame Ndiaye Savon dafa doon benn phénomène bu daal di ñëw ci biir TikTok bi mi ngi duggee ci TikTok bi nag ak benn guerre bu fi amoon ñoom jaay ko ci diw yi ci la sénégalais commencé ràññee naan kii mooy kan ci la waxee nag ma fëgg sama dënn sama caq daal di yëngatu ci la commencé nag créer ay wax yu bees maanaam ay wax yi nga xam ne ni ay wax yu bees ci biir Sénégal dafa nekk ci biir